dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan ñi naka li yéene kay xëyandoo ñu tàmbale ko Walf Quotidien yaakaaroon nañ ni nag wàllu mandat naka coow li war naa mun a jeex ci réewum Sénégal waaye ba léegi pënd ba wuréegul Abdou Latif Coulibaly suñu naataango dalal leen moom mooy secrétaire général du gouvernement ci mandat boobee nag la da addu nee na daal point de vue Macky Sall maanaam gis-gis bi Macky Sall am ci mandat boobee naka jëm ci ñuy lam-laamee troisième am déet naka nee na dak la mu ci am musta soppeeku Abdou Latif Coulibaly mooy wax ci biir yéene kaay bi nee na dak moom musta contredire di attaquer publiquement nee na homme politique nag war na mun a nekk ci gannaaw ab journal naka loolee naka du ab faute nga ni ma waaye moom naka xam leen naka mënta nekk en équidistance ci diggante parti APS ak li nga xamante ni si moo di Pastef alliance Yewwi Wallu naka nee na daal ku nekk ci ñoom ñaar naka libre nga am nga affaire def la la neex ak la la sóob wax ci législative yi ak Vox Populi en réaction jëm ci sortie président de la République Sonko moom lakk na taret naka li nga xamante ni si moo di les mandats kaddu yu Macky Sall mu daal dee yëkkati ci biir yéenekaay bi ndax nee na daal moom du def focus ci ay mandat ndax du xalaat nag ab second mandat waaye naka loolee du ab problème am waaye Ousmane Sonko nag lépp la nga xamante ni wax na ko daal moom daal dina koy xotti tareet ndax nee na dafa rustu sax dafa gàccoo ab président boo xamante ni si lépp la muy liggéey rek da ko yaakaar rek ci ab talal wala ci ab lebal leen wala ci ab may leen man Ousmane Sonko ci biir yéenekaay bi muy àddu naka di jëmale ci président de la République bras de fer bi dox ci diggante coalition Yewwi Askan Wi ak 7 sièges yi nga xamante ni si ñoo fare ci département bu Dakar loolee la Sud Quotidien xëyee nee na Benno ak Yewwi Askan Wi naka ci jamono ji ñoo ngi ci pré-campagne dëgg-dëgg Jibril Ñing bu pacte nag nee na en cas d'invalidation maanaam bu ñu invalidé rek li nga xamante ni si moo di coalition Yewwi Askan Wi loolee nag mu ne na trouver ab consolation boo xamante ni si dina jëm ci liste nationale bu Ndakaaru ci politique googee nag moo tax rek ngir ñu sauver liste Yewwi Askan Wi ci département bu Dakar Pala Samb ak Joseph Sarr naka dal dee sacrifier seen bopp ubbil yéenekaay bi Les Échos ndax ñoom nee nañ nangu nañoo démissionné ngir rek ñu respecté li nga xamante ni si moo di wàllum parité bi nga xamante ni jàpp nañ ne moo nar a yàq seen liste boobu ci diwaanu Ndakaaru Saliou Sarr mi ñu juñ baaraamu tuuma ne lu waral lu njiit njàkk naka moom mooy njàkk naka moom ci biir yéenekaay bi Cheikh Tidiane Dièye nee na naka amul nii erreur maîtrise nag lépp la nga xamante ni si dikk na rek moo ngi relevé rek ci calcul yi nga xamante ni politiciens yi ñoo ngi koy amal ci kii wala ci kële ku nekk rek bëgg a gaaral boppam gaaral sa bopp boobee naka moo tax yéenekaay bi dikkaat naka ci coalition Yewwi Askan Wi di xam le na ana lan rek maanaam jiw ji nga xamante ni moo nar a tas boobu le coalition Yewwi Askan Wi bil yéenekaay bi ndax investiture yooyu jëm ci législative yooyu menace na bu baax a baax li nga xamante ni si moo di cëslaayu coalition Yewwi Askan Wi front bi maanaam ñiy fipp naka ñoom dal dinañ organiser ab langue boo xamante ni si moo ngi déliré bu baax a baax Khalifa Sall naka cristallise les frustrations maanaam ñu bëri rek jàpp nañ ne frustration yi ka ko waral rek moo di Khalifa Ababacar Sall waaye itam aveu yi nga xamante ni si coalition Yewwi Askan Wi dal dina koy joxe loolee lépp nag mu ngi ci biir yéenekaay bi di enquête le quotidien yéenekaay ne acte de vandalisme si tracé bu terre bi gannaaw mi nga xamante ni si am na ñu doon def jëf ju ñaaw di sàcc ay câble terre bi Antoine Diome di ministre bi yore kaaraange bii réew mi nag moom dal dinaa yëngatu de wax na de nee na acte criminel bi duñu ko mës a bàyyi mu jàll ndax faaw ñu ko lijjanti bu daan ñi ko dal dee def le soleil yéenekaay xëy na àdduna ka ci opposition bi ak épreuve des élections législatives yi nga xamante ni moo ne cop booy taxaw seen kanam investiture yooyu maanaam tànneef yooyu naka tax na nag bu solidarité bi nga xamante ni coalition am nañ ko dal dinaa yàqet ci jamono ji nga ne ma lan Serigne Thiam ci biir yéenekaay bi di ab chercheur nee na incohérence maanaam ndëngate yi nga xamante ni gis nañ ko ci yenn liste loolu naka mooy yokk frustration yi bu baax a baax wàllu Sénégal buntu bi ak les serviteurs ñoom ñëpp naka dal dañu am seenu ticket boo xamante ni si validé nañ ko ci parrainage yi Dakar Times dikkaat ci sabotage yi nga xamante ni moo am ci liste opposition bi Barthélémy Dias sacrifié yéenekaay bi samp ab laaj wu réy yoo xamante ni daanaka ñu bëri ñu ngi koy ngun-ngunee suuf ndax Khalifa Sall nekku top bi nga xamante ni si moo nekk ci palais ba waaye itam nekk ci biir coalition Yewwi Askan Wi xanaa kay sañuñ ko kay li ma yaakaar Tribune yéenekaay dikkaat ci leneen moo di dépassement jëm ci nombre de parrainage yi invalidé la liste Benno Bokk Yaakaar le conseil nag si jamono ji naka moo ngi jàkkaarloo ko taarix ci lu ñeel nag parrainage boobee nga xamante ni waa coalition Benno Bokk Yaakaar am nañ ci lu ni mel naka moo tax borom Tribune yéenekaay borom Sen TV di Bougane Gueye Dany ne nag moo fas yéene dox recours boobee naka ngir jëm rek ngir ñu annuler liste Benno Bokk Yaakaar boobee tey ngay joora loolu mbaa dina yomb yee L'As Quotidien nee na ñàkk a respecté li nga xamante ni moo di parité ci groupe entre leader loolee naka moo tax Yewwi Askan Wi si jamono ji naka moo ngi ci guuta moo ngi ci lëndëm moo ngi ci bët moo ngi ci guddi goo xamante ni si bët catagut ndax lépp naka jaxasoo seenu biir te boo moytu naka seenu yenn ci liste naka daanu ko bloqué wax ci tàggat yaram ak suñu làmb yéenekaay xëy naka dalal ki nga xamante ni si moo di déggool bàyyi po Boy Niang numéro 2 foofa ca Pikine nee na naka kir daan Balla Gaye 2 rek loolee moom dafa laaj jaay sa bakkan dëgg père déggool mooy wax ci biir yéenekaay bi leneen la mu wax daanaka te mu jaaxal ñu bëri naka nee na Macky Sall mi amut lu mu war a def waaye naka discipline sportive yëpp la war a yemale ñëpp war a mun a tolloo di ay kàddu père déggool ci biir yéenekaay bi di suñu làmb ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg